ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné سيدنا ونبينا وصفينا المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم bandiraɓe julɓe caggal en jetti Allah en juuli rasul sallallahu alayhi wa sallam en ɗo han gari ɗiniral galle cheikhina cheikh Ahmadou Ndiaye ɗo e doggudu mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam hitaɓe lan 2025 heɗen kaala e inde imam cheikh Daouda Mbo Sida cheikh Ahmadou Ndiaye eɗen gandi lobbudu ko ɗum wuro fulɓe wuro diine l'islam wuro wali Allah mawɗo ɗono cheikh Ahmadou Ndiaye mo gandanɗa ley liggodirno e cheikh ne cheikh Sadou hakkel mum alhamdulillah ligguey o jaaɓa o arti o fuɗɗi o suusi o darni ngoɗo wuro l'islam wiyetego lobbudu ego fuɗɗi mawni oɗo jamma nabi sallallahu alayhi wa sallam ha hikkoɓe hikande lande 25 e gardagol al khalifatul am cheikh Ilwel ibnu cheikh Ahmadou Ndiaye e dendagal miñiɓe muɗum e dendagal taniɓe jatiraɓe almuɓe yuɓɓe cheikh Ahmadou Ndiaye e yamirore kadi porte parole cheikh Sadou Abdoulaye Dial Hawa e chef village mon cheikh Aboubacry mo cheikh Ahmadou Ndiaye ndeɗo ñalane noon ko ni lebbuɗo amtude wat pulago fettitat almuɓe galle cheikh Ahmadou Ndiaye garat julɓe Allah ɓe garat yimɓe l'islam garat kala wuro diine nder Sénégal arat lisde ndi fof notor ha caggal lisde ɓe notor saabu célébration mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam ɗo e lebbuɗo ɓe tawno heɗen gandi jamma o cheikh cheikh Sadou wiyene bismillahi alqadiri wa alimi sarai lada ibtidai zaki qumu li hada almawlid eɗen goni ɗo noon télé gueɗe men sehil men cheikh Abdoul Aziz Sow mo gandanɗa hitande fof kay arata ene men ƴettano oɗo gammu ɗiɗo image uji tedduɗi oɗo mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam eɗen ɗum calmina eɗen ɗum juuro eɗen ɗum beltono eɗen ɗum jetta eɗen ɗum ñagono télé o yo Allah oɗo site internet yo Allah subhanahu wa taala yahni en ɓe yeeso eɗen hen juuro imam men ceerno cheikh Daouda Sida cheikh Ahmadou Ndiaye eɗen ɗum jetta eɗen ɗum ñagano yo Allah junno balɗe moƴƴene batta bakka men cheikh Djibril Ndiaye eɗen ɗum calmina eɗen ɗum juuro e dendagal umma islamique fof dendagal halifaɓe diine ɓe fof e halifaɓe aade en calmini ɓe juurima wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa rasulillah imam cheikh Daouda waɗata du'a o jamma o fuɗɗo kono ko en dañɓe koɗo teddu baɗɗa rar heɗen ɗum mbaɗa présenté jotay o woni o gorko jooɗiɗo sengo imam woni seigne Mamoro Mbakke taniguel cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sehil cheikh Ahmadou Ndiaye kayit jooɗiɗo hana taniguel cheikh Ahmadou Ndiaye woni cheikh Daouda Mbo Sida cheikh Ahmadou Ndiaye al imamul akbar wadde seigne Mamor lobbuɗo fof al khalifa Ilweli cheikh Ahmadou Ndiaye e miñiɗo mum imam e porte parole e chef de village ɓe mbi'ima bisimilla ma seigne Mamor Mbakke ɗo e lobbuɗo galle tanuma cheikh Ahmadou Ndiaye nde tawno ko sehil tanuma cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wadde seigne Mamor imam nena ñiginay wax bisimilla dalal ak jàmm ci sa ëttu maam cheikh Ahmadou Ndiaye ndax cheikh Ahmadou Ndiaye ak cheikh Ahmadou Bamba xarit lañu woon ay wëllëre lañu woon kenn lañu woon kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la dalal ci bis bi imam ziyaar rawda cheikh Ahmadou Ndiaye ziyaar xalifa cheikh Ahmadou Ndiaye ma sakku ñaan ci kër cheikh Ahmadou Ndiaye ma delluwaat jërëjëf Mbakke ku romb Tuuba am nga foo sakkoo ñaan waaye woyof ak xam ne lépp benn la jërëjëf Mbakke imam ak waa kër gi yëpp sant nañ la gërëm lañ la su loolu yéen waa brigade gendarmerie nationale ci kaddu imam cheikh Daouda nee na ngeen taxawu baas bi taxawu nitam taalibe yi taxawu nitam njaboot gi yéen ak waa sapeur nee na ngeen taxawu njaboot gi bu kenn sonn bu kenn loru bu kenn jàq bu ñu fitnaal kenn ndax ñi fi tase yépp imam nee na benn ruu moo leen fi dajale gannaaw yonent bi muy cheikh na cheikh Ahmadou Ndiaye mu ne ëtt bii nag ëtt bu ñuy laqoo la ëtt bu ñuy ràññee la ëtt bu ñuy texee la waaye du ñu ëtt bu nit di loroo ku loru feneen ba ñëw fii nga mucc raw ba rawaale sax ñi nga àndaloon kon imaam ne na ngeen jàppale nit ñi xettali leen dimbali leen ku mar ñu may ko ndox ku sonn ñu dimbali ko ku def naka su dul noonu ñu rafetal seen diggante ak moom ba kenn bañ a loru loolu la ko imaam waxee kon nee na ñu ngi leen di sant bu baax di leen dalal ak jàmm ci baas bi di leen wax bismillah yéen gendarmerie nationale ak waa sapeur
ak ñu ngeen bokkal liggéey bi nee na ngeen rafetal te maslaha. asalaamaaleykum wa rahmatullah. rahim. اللهم لا إله إلا هو الحي لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا منزل التوحيد والإنجيل والجبور والفرقان آتنا جميع ما سألناك به في الشر والإعلان. إني أسألك بالشر الفاتحة. اللهم إني أسألك بالشر الفاتحة. اللهم يا منزل التوحيد والإنجيل والجبور والفرقان آتني ما جاءنا في الشر والإعلان. اللهم إني أسألك بالشر الفاتحة وواه الفاتحة وفضل الفاتحة ببركة الفاتحة أن تفتح لنا في أبواب الخيرات وفعل الخيرات برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. ولا الضالين آمين يا رب العالمين. سلم سيدنا. en bandiraɓe on calminama eɗen naata e golle jahma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en nahri hen bismillahi rahmani rahim eɗen ñaago yo Allah en yaltude hen alhamdulillahi rabbil alamin. galle Sik Ahmad Ndiaye mbo noddiri moɗon sabi Allah on notiri sabi Allah. hoɓɓe ɓe goto fof no jogui jaati kono ɗo jooɗi en gonti hoɓɓe Cheikh Ahmadou Ndiaye. eɗen noon dañi weltare mawde imam e mo wondi goto e taneɓe Khadimu Rasul Serigne Touba garɗa hande o wi oɗo jam o rendata baka yimɓe galle Cheikh Ahmadou Ndiaye. Mbakke ñu ngi lay ziar bu baax ñëw nga ci sa kër dal nga foo xamante ne fa la ñëpp yaakaar mooy imam Cheikh Daoud. ñu ngi lay bismillah bu baax a baax nden noon eɗen totto Oustaz Hadran o janngana en daade Qur'anul Karim e puɗɗoɗen jamma o. Hadran bismillah. bismillahi rrahmani rrahim. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى.
وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى إن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى صدق الله العظيم. الفرقة بما سمع البلة والربيع المرض
باللسان والأمجاد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله رسول الله لا صلى الله عليه وسلم يا سيدنا هذا الجبل يميل
Oh,
Thank you.
لا
Thank you.
Ya
Allah
الجاهل
Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné